asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi am di jàmm yi ñi baaxoo di topp ci seeni émission sunu yaakaar ak seen mbokk seen surga Malick Diop ñëwaat séddoo ak yéen ci weeru injil li nga xam ne moom la yonent yàlla Insa jàngale li nga xam ne moom la yàlla wax ci moom waaye li nga xam ne itamit moom la yonent yàlla Yaxya wax ci moom ak ñi nga xamante ni ñoo dundoon ak moom ci jamonoom seede jëmee ci moom kon bii di suñu pàcc ñett ci li nekk ci injilu yonent yàlla Insa te tey ji ñu fas yéene indi ci saar ñett waxtaan yi nga xamante ni Insa Yeesu amoon na ko ak benn njiitu diine ju ñëwoon ci moom di ko laaj di firndeele ci yàlla la jóge dëgg-dëgg waaye di ko laaj te Insa waxoon ko ay wax yu am solo jàngaloon ko lu am solo te mu nekk lu yaatu lépp tamit ni ma koy waxee xajul ci benn waxtaan waaye su ngeen amee ay laaj mën ngeen ñu bind ci WhatsApp wala ci commentaire te dinañu jéem a jëfandikoo itamit mbind mi di injil ngir indi ay tontu ci seeni laaj kon ñu dem ci saar ñett wu injil aaya 1 mu wax ne Yeesu waxtaan na ak njiitu diine ma jàng ko. amoon na sa pharisien ya nit ku ñu naan Nikodem te mu bokk ca kilifa yawut ya genn guddi mu ñëw ci Yeesu ne ko kilifa gi xam na ne yàlla moo la yónni ngir nga jàngal ñu ndax kenn mënu la def firnde yi ngay def su yàlla àndut ak moom. Yeesu ne ko su dëgg-dëgg maa ngi la koy wax képp ku judduwaatul doo mën a seede nguuru yàlla. Nikodem ne ko nit ku xas ba màggat nan lay judduwaatee ndax day dellu ci biiru yaayam ngir judduwaat. Yeesu ne ko ci dëgg maa ngi la koy wax ku judduwul ci ndox ak xelum yàlla doo mën a bokk ci nguuru yàlla. lu juddoo ci nit la waaye lu juddoo ci xelum yàlla xel la. li ma la ne faw nga judduwaat bu mu la jaaxal ngelaw fu ko neex lay jublu yaa ngi koy dégg waaye xamuloo fu mu jóge xamuloo it fa mu jëm. noonu la mel ci képp ku juddu ci xelum yàlla. ci baat yooyu Nikodem ne ko nu loolu mën a amee. Yeesu ne ko yow yaay jàngal bànni Israël te xamuloo mbir yi. ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax noo ngi wax li nu xam di nettali li nu gis waaye nanguwuleen gëm li ñu seede. gannaaw gëmuleen li ma leen di wax ci mbiri àddina naka ngeen mën a gëmee su ma leen waxee ci mbiri asamaan. kenn mësula yéeg ci asamaan sudul ki fa jóge. loolu la Insa wax kenn mësula yéeg ci asamaan lu dul ki fa jóge muy doomu nit ki. te itam na Muusa sampe woon ab bant sa diggu màndiŋ ma takk ci jaan jamu defare woon xànjar faw ñu yëkkatee noonu doomu nit ki ngir képp ku ko gëm am ci moom dund gudul jeex. ndaxte yàlla dafa bëgg àddina si ba joxe jenn doom ji mu am ngir képp ku ko gëm am dund gudul jeex te doo sànk mukk. yàlla yónniwul ci doomam ci àddina ngir mu daan nit ñi waaye ngir mu musal leen. képp ku ko gëm deesu la daan waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi ndaxte gëmuloo ci turu doomu yàlla ji. ci nii la àtte bi di amee leer gi ñëw na ci àddina waaye nit ñi lëndëm lañu taamu ndax seeni jëf yu bon. képp kuy def lu bon day bañ leer gi te du ci ñëw ndax ragal ay jëfam di feeñ bëccëg ndar kàmm. waaye ku def lu jub day ñëw ci leer gi ngir ñu xam ne def na ay jëfam ci kanam yàlla. kon mii mooy pàcc bu njëkk bi may taxaw ci saar ñett
mu am ay baat yu am solo, baat yu xëy na sax baat yu diis yu laaj xel mu ubbeeku, xel mu dal ngir mën a comprendre lu mu tekki. judduwaat bu bees bi nga xam ne moom la Insa wax Nicodème, maanaam di juddu ci nit dangay am jikko ak jëfinu nit. léeg-léeg mooy tax ñuy faral di wax ni diw dafa niroog baayam wala dafa niroog yaayam, dafa jël yaayam wala dafa jël baayam. ay melokaanam, ay jikkoom, ay jëfinam, ay doxinam, waxinam, tooginam ba ci tëddinam sax doom da koy jël ci baay. waaye tamit ñu judduwaat ci xelum yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo wutaat coobare yàlla, yàlla rek moo leen soxal. ñooñu li leen di soxal li jéem a jëf li ñuy toppandoo ni doom ji di toppandoowee ci baay ji wala ci ndey ji, ñooñu itamit noonu la ñuy toppandoo rek li nga xam ne moom la ñuy gis ci yàlla ci ay jëf, wax ak mbëggeelu yàlla. boobu mooy benn bu njëkk bi. xóotal ko dina ko laaj su fekkente ni bëgg nga ci gën a sore, mën nga ñu bind te dinañu indi ay tontu ci sa laaj ci lu jëmee loolu. te leneen li muy li Insa wax ni kenn mosul dem asamaan ku dul kenn ki fa jóge moom baay bi, moom bàjjo bi. te loolu dafay am, dañuy gis lëkkale bi ak li mu wax ne doomu yàlla. bu ñu waxee doomu yàlla bëgguñu wax ni ko nit ñi di xalaatee lu ñaaw la, lu ñu sib la, bàkkaar sax la bu rëy bu ko nit xalaatee ci boppam. ndaxte ñun ay taalibe Insa waxuñu ko ni ko nit ñi di xalaatee. yàlla dafa sell ba kenn mënu ko natt. kon yàlla jomb na di am ni ko nit ñi di xalaatee doom ci ni ko nit ñi xamee. waaye li ñuy wax, li Insa di wax, li kàddu yàlla di wax, li yàlla wax mooy li ñu gisoon ci bés bu njëkk ba, ci saar bu njëkk ba, mooy njëlbeen nga kàddu gi amoon na te kàddu googu mu ngi woon ak yàlla te kàddu googu yàlla la woon te kàddu googu moom la yàlla jox jëmmu nit. doom daanaka dañ koy misaale ku nga xam ne dafa cosaanoo fenn wala dafa bokk fenn. doomu Ndar wala doomu Sénégal wala doomu France wala doomu Amérique dañ koy mooy ko nga xam ne fa la cosaanoo. kon foofu la baat bi jógee. te Insa ci boppam wax na ni kenn mosula dem asamaan ku dul kenn ki fa jóge. te kon moom xam na te mu ngi wax ak ni ko doon naan ko su ma leen waxee li nekk su ma leen comprendre kon na ngeen di comprendre leen su ma leen di wax ci mbir yu nekk kaw asamaan. itamit boo ci bëggee am ay laaj, waxtaan yaatal, gën a yaatal waxtaan wi tamit suñu numéro mën nga ci yónnee message ci WhatsApp wala message bind bu la neexee. waaye WhatsApp dina gën a neex a waxtaan ngir ñu gën a waxtaan yaatal ba ku nekk am ci yokkute. te mu waxaat itamit na Moussa sampee woon ab bant sa diggu manding ma takk ci jaan. kooku beneen nettali la, xëy na dina jël bés def ci benn nettali émission résumé loolu ak liñ ko lëkkalee ak ni ko Yeesu waxee. mu ni itamit ne Moussa sampe woon ab bant sa diggu manding ma takk sa jaan ja mu defee woon xànjar. faaw ñu yëkkatee noonu doomu nit ki ngir képp ko gëm am ci moom dund gu dul jeex. te loolu dafa am solo, dafay màndarga lu rëy ci dundu taalibe Insa waaye ci dundu Insa sa la Moussa yonent yàlla Moussa defoon ak la mu doon tekki, la mu doon màndargaal ak la Yeesu dee ci bant ba tamit niñ ko wekkee woon ci bant lan moo lëkkalee ñaari mbir yooyu. kon mbokk yi mu nekk li nga xam ne mooy pàcc bu njëkk bi ci li nga xamante ni moom la ñuy wax ci saar ñett. te ma wëy ci pàcc bi ci des muy Yeesu moo gën a màgg Yaxya. xam nga yonentu yàlla Yaxya moo ñëwoon di jàngale di wax ci mbirum Yeesu Insa te moom moo feeñal Insa. moom moo ni waa xeet wa, waa adduna ba, waa ban Israël, kii moom mooy mbotam yàlla, kii mooy almasi bi. te moom dafa defoon itamit seede jëmee ci Insa almasi bi. ñu déglu li nga xam ne moom la yonent yàlla Yaxya waxoon ca moom te ñu daal di tënk. mu ni ci aaya 22. gannaaw loolu Yeesu ànd ak ay taalibeem dem sa biir diwaanu Yude toog fa ak ñoom ab diir di sóob nit ñi ci ndox. Yaxya moom itam doon na sóob ci ndox ci dëkku ay noon sa wetu dexu Salim ndaxte diwaan booba dafa bëre woon ndox. nit ñu ñëw ci moom ci Yaxya mu di leen di sóob ci ndox foofu. booba tëjaguñu woon Yaxya kaso ndaxte gannaaw gi yonent yàlla Yaxya dañ koy tëj kaso te fa lañ koy reyee ci kaso ba lay deewee. foofu ay taalibe Yaxya tàmbale werante ak benn yawut ci mbirum sangu set. dinañ ci ñëwaat. ci kaw loolu ñu dem sa Yaxya ne ko kilifa gi ndax fàttaliku nga kooka nga seede woon te mu nekkoon ak yow sa gannaaw dexu Yordaan
moom de ma ngay sóob nit ñi ci ndox léegi te ñépp ngay dem ca moom. kon loolu la ko taalibe Yaxya yi wax. Yaxya ne leen kenn mënula am dara lu la yàlla joxul. yéen ci seen bopp man ngeen ma seede ne waxoon naa ne duma almasi bi. loolu la Yaxya di wax ay taalibeem ni ko ay taalibeem mën a seedeel mën ngeen ma seedeel ne waxoon naa leen ne duma almasi bi waaye dañu ma yónni ma jiitu si ko. kii seetal moom seetam waaye xaritu kii seetal dafay taxaw di ko déglu bég te bu bégee mu bég ak moom. mbég moomu moo di sama bos tey te fi mu nekk mat na sëkk. li war moo di moom mu gën a màgg te man ma gën a féete suuf. li Yaxya seede ci Isa almasi bi. ki jógee ci kaw moo féete kaw ñépp. ba tey Yaxya mooy wax ki jógee ci suuf nag ci suuf rekk la mën a bokk te nii niti àddina lay waxee. ki jógee asamaan day wax li mu gis ak li mu dégg waaye kenn nanguwul li muy seede. kon Yaxya mu ngi seede ba tey ci li Yeesu Isa doon wax almasi bi te ak ni ko nit ñi doon gisee ak ni ko nit ñi doon nangoo ak ñi ko ñenn ñi doon bañ a nangoo. képp ku nangu seedeem nangu nga ne yàlla dëgg lay wax. képp ku nangu li Isa wax nangu nga ne yàlla dëgg lay wax. ndaw li yàlla yónni kàdduk yàlla lay wax ndax wàllu yàlla. xel mu sell mi yàlla sol ci moom amul dayo. baay bi dafa bëgg doom ji te jox na ko sañ-sañ ci lépp. kenn ku gëm doom ji am nga dund gu dul jeex. ku déggadil doom ji amuloo dund waaye merum yàlla ngi la tiim. kon lii mooy seede bi Yaxya defaatoon itamit bi ñu dellu si waatee ci moom di ko laaj di ko wax ci mbirum Isa almasi bi. kon ñu mën ci seetlu rek yii mbir mooy waa bani Israël dañ daan sangu set waxoon nañ ko gisoon nañ ko ci bi Isa defee kéemaan bu njëkk ba ci ndaa yi nga xam ne moom lañ daan sol seen ndox ngir sangu set. waaye itamit fii gisaat nañu loolu waaye du li ñuy taxaw tamit su ngeen ci bëggee am ay laaj ba tey mën ngeen ñu ci laaj te dinañ leen ci indil ay tontu. waaye li nga xamante ni moom la ñu bëgg gis rek mooy seede bi nga xam ne moom la Yaxya def wax ni moom waxoon na ay taalibeem ni moom du almasi bi dafa ñëw rek ngir waajal te firndeel ni Isa moom mooy almasi bi mooy kii jóge ci yàlla mooy kii wax ci wàllu yàlla kii wax kàddu yu jóge ci yàlla. waaye tamit liñ ko mën a waxee rek li ma ci mën a tënk mooy gisoon nañu ci li nga xamante ni Isa moom mooy kàdduk yàlla te ñu gis ni sa njëlbeen nga dafa fekk ni kàddu yàlla am te yàlla lépp li mu def ko sàkk jaarle ko ci kàddoom da doon wax rek la mu wax daal di am. te noonu lañ ko gisee ci Isa itamit xëy na bu ñu gënee xóotal balaa ñuy jeexal weeru injil bi dinañu gis kéemaan yi Isa def ak sañ-sañ ak kàttan ak doole ga mu amoon dem ko daan def ndaxte daawul woon nekk loo xam ne dafa daawoon ñaan ngir mu am waaye ndegam moom ma doon kàddug yàlla kon kàddug yàlla fu mu mos a jollee rek lii mu daan wax dafa daan am te loolu la ñuy gis ci dundub yonent yàlla Isa. kon samay mbokk xarit am di jàmm ak yi soppe lii la ñu doon leen indil ci weerub injil ci dundub yonent yàlla Isa li yàlla wax ci moom li nga xamante ni dëgg-dëgg moom ci boppam Isa moom la wax ci ki mu doon waaye li nga xamante ni itamit ñi nga xamante ni nekkoon nañu ak moom ci jamonoom lan la ñu wax lan la ñu gis lan la ñu seede ci dundam niñ ko gisee ci Yaxya. léegi su ngeen amee ay laaj mën ngeen ñu bind seeni ay laaj mën ngeen ñu envoyer ay message te bu ko defee dinañ leen tontu dinañ leen indil ay leeral yi nga xam ne du sukkandikoo ci suñu xam-xam ndax xamuñu dara lu dul li nga xam ne moom la ñu yàlla xamal jaal ko ci mbind bu sell mi di sabuur injil tawret ak bindu yonent yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ngir def ak yéen séddoo yi niki ay taalibe Isa itamit ñu fàttali leen ko dañoo bëgg dëgg-dëgg séddoo ak yéen li nga xamante ni moom la ñu yàlla xamal jàll ci yonent yàlla Isa di leen ñaanal kenn dalu jàmm mu ngi aaju ci fu ngeen ñuy dégloo ak ban waxtu ngeen am chance su seetaan vidéo bi wala ngoonu jàmm
na leen yàlla barkeel defal leen jàmm barkeel njaboot gi barkeel réew mi jërë ngeen jëf ba beneen yoon si beneen pàcc